mbokki internet yi dal leen ak jàmm ci seen actualité li gën a fës jom mi daal lañu naan amul heure ndax ne ay xale yu ndaw yu toll ci 19 ans ñoo doon xeex démb fële ci benn soirée bu amoon fële ca Almadies ñaan ñooñee nag bu leen waxee lu ñu jote nag dina leen jaaxal lool ndax góor moom moo taxoon ñuy xeex ba ay jamante daal di cay jóg ba histoire ba daal di yegg ca juge kookee di Lalla Thiam ak Kuruj Marie ginnaaw ba ñu génnee ci période adolescence ñu ngi doon mëne nag benn vie de débauche di wër nag li nga xam ne moom moo di appartement meublé yi nekk Dakar di fa fanaan ak yendu di mandé ka def lu leen sax libertinage boobu nga xamante ni ko moom la ñu amee moo leen nag yóbbee ñu dem ba fële ca tribunal d'instance de Dakar la fa xewoon nag moo di benn xeex moo amoon ci seen diggante ñoom ñaar la ko waral ñoom ñaar ñëpp dañu ñëwoon tase ci benn soirée ku ne ànd ak xaritam ca noonee lañ doon lancante ay pic te ñoom ñaar ay xarit lañu woon mais dañu mujjoon jote ba xuloo ca noonee nag soirée ba di dem ñoom ñaar ñëpp ku ne daal di màndi sous l'emprise de l'alcool ñoom ñaar nag ñu daal di commencé di xeex ca noonee nag ba ñuy xeex nit ñi di leen àtte ci la kenn ci ñoom di Russe Marie daal di jëlee benn bouteille toj ko rek daal di koy jam ki nga xam ne moom moo di Lalla ca noonee nag Lalla moom it daal di fayu xeex ba daal di mujjee ëpp loxo ba police moo mujjee ñëw daal leen yóbbu ñoom ñaar ñëpp nag ñu daal leen di placer en garde à vue affaire ba nag mujjee yegg ci tribunal d'instance de Dakar bañ leen mettre à la barre ñoom ñaar ñëpp nag reconnaître nañ les faits tribunal ba nag après avoir délibéré moo reconnaître ne Lalla Thiam ak Russe Marie ñoom ñaar ils sont capables des chefs de coups et blessures volontaires échappé wu nañ nag ndax juge ba ginnaaw bu mu xoolee seeni âge daf leen di condamné à une peine d'avertissement loolu daal moo leen di sauver waaye lu am ba des daal mooy mbir mi doy na waat jamono juñ toll képp ku am doom bu jigéen daal di nga tiit man ci li ma gën a tiit bokk na ci rey yi nga xamante ni que moom moo xew léegi nit ñuy jàpp di tëral di rey di mel ni kuy rey ay xaraki fas xeex bu metti ba ñàkk bakkan daal di ca am moo amoon fële ca ginnaaw raay Asar di toll ci 14 ans ma nga sa loxoy policier du commissariat d'arrondissement bu ginnaaw raay selon enquête ya nag dañ ko daal di suspecté benn meurtre bu benn xaritam bu ñuy woowee Omar Nguer moomee di toll ci 17 ans feeye nag ma nga déroulé wu fële ca quartier Aliou Gueye bu commune bu ginnaaw raay benn taximan nag moo alerté famille wu victime boobee ñooñee sax bëggoon ngir ñu transporter ko fële ci hôpital waaye taximan ba ginnaaw ba nga xam ne bëggul woon jël benn risque emporter xale bi muy dee ci ay loxoom moom ca noonee la daal di woo waa police ngir ñu def seen liggéey Asar ñu daal di ko jàpp ndax kat moom moo nekk le principal suspect fekk ne mu enquêteur ya Asar ma ngay ñëw ci mbir ya nu mu demee ma ngay xam le ne histoire bi ci histoire vélo la daal di commencé sàcc vélo ndax groupe bu Omar Nguer bi dañ ko doon jiiñ ne moom moo sàcc ab vélo loolee waral nag ñu daal di ñëw di jaabante këram tout le temps parce que nag dafa amoon benn vélo boo xam ne dañu bëggoon Asar daal di ko jënd te noonee Asar moom nangul woon jënd vélo boobee ca ngoon nga ñu gis ni vélo bi dañ koo sàcc ñoom nag ñu jàpp ni Asar moom moo sàcc vélo boobee ñuy jaabante këram di dem ak a ñëw ba tey moom moomee di Asar moo ñuy nettali ne gannaaw ba ñu xeexee mu daal di koy poignardé ndax kat ki nga xam ne moom moo di Omar Nguer moom moo indaale woon paaka boobee ngir jam ko waaye ba paaka ba glissé moom Asar ci la jëlee paaka ba daal di ko koy jam mu nekk nag mbir mu doy waar enquêteur ya nag ngay xam ne nag groupe jeune boobee ji ñoon Asar ne moo sàcc vélo ba ñoom demoon nañu ba kër Asar daal di boole ak papaam waaye papa ji moom prêté wul woon leen attention parce que jàppoon na ni ay xeexu xale rek la moo tax nangu ci woon dugg waaye li am ba des daal mooy doy na waar. Fiscal de la presse ministre bi ñu dénk wàllu communication des télécommunications et du numérique dressé na benn bilan du secteur des médias en particulier bi nga xam ne moom moo concerne la dette fiscale des entreprises de presse la mu dévoilé nag principaux acteurs dette bi nag moom mooy di le groupe Futurs Médias GFM mi nga xam ne moom mooy représenté 40% de l'ensemble suivi de la radio-télévision sénégalaise RTS1 avec 28% et du groupe des médias avec 11%. Concernant nag fonds d'appui et de développement de la presse 227 entreprises de presse ak 169 radios communautaires ñoo bénéficié woon ci aide boobee en 2023 budget nag bi ñu consacré
consacré woon aide boobee ci année yu mujj 700 millions de francs CFA la woon waaye en 2012 dafa doublé wu ba atteindre li nga xam ne moom moo di 1 milliard 400 millions en 2022 mu ñëw nag ba 2023 nekk 1 milliard 900 millions selon nag rapport boobule. mu mel ni nag ba tey torchon yaa ngay lakk ci yenn secteur ya lay dal kookee nga xam ni moom moo di Waly Diouf Bodian ak syndicaliste ya ndax kat différents syndicats regroupant des travailleurs du port autonome de Dakar ñoo monté woon benn créneau pour dénoncer nag gestion wu Waly Diouf Bodian directeur du port autonome de Dakar ci benn note d'information numéro 1042 PAD DG DCH du 25 juin 2024 avec comme objectif mission audit des ressources humaines du port autonome de Dakar et des services rattachés Waly Diouf Bodian dafa annoncé nag suspension renouvellement des contrats à durée déterminée ci kàddu yenn syndicalistes yi décision boobee nag daf daal di yóbbu chômage 700 travailleurs li ci gën a graaw nag selon ñooñee moom moo di audit boobee impartialul ndax dafa njuru loolee nga xam ne moom mooy conflit d'intérêt maanaam Waly Diouf Bodian intérêt la ca daal di jiital ndaje ba amoon fële ca pencum ndawi réew mi assemblée nationale foofee nga xam ne député yi dañoo adopté woon tey ji ci vendredi la proposition de loi bi nga xam ne moom mooy modifier règlement intérieur assemblée nationale nga xam dina réintégrer ay positions relatives à la fonction de premier ministre Ousmane Sonko loi boobee nag moom mooy modifier teg ci di compléter loi organique numéro 2002/20 du 15 mai 2002 ma nga xam ne ma ngay porté wu ci règlement intérieur assemblée nationale proposition de loi boobee majorité wu député yi daal dinañ ko soutenir excepté yenn député ca ñoom député Guy Marius Sagna Babacar Mbaye et Cheikh Abdou Mbacké ñoom dañoo choisir bañ a voter ginnaaw ba ñu ko dàkkee le 13 juillet dernier par le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye après 3 mois yu mu toog ci office national de l'assainissement du Sénégal am ñu jàpp ni moom moomee di docteur Cheikh Dieng dañ ko soupçonné de surfacturation ci benn marché dañ doon tabax ay canaux ca foofee nga xam ne moom moo di Dakar ak yeneen ville ci Sénégal ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye daan ca noonee la annulé woon marché boobee docteur Cheikh Dieng ma nga woote woon conférence de presse tey ji ci aljuma ji ci biir conférence de presse boobee moom moomee nekkoon fi directeur général de l'ONAS ma ngay ñëw ci rumeur ya nga xamante ne moo concerné benn auto boo xam dañ ko offrir woon auto boobee nag nekkoon na actualité boo xamante ne que médias sociaux yi ñu ngi ko ci doon partagé bu baax a baax moom moomee nag di Cheikh Dieng ma ngay accusé kookee nga xam ne moom moo di ministre de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye moom Cheikh Dieng ma ngay xam ne ni kookee di docteur Cheikh Tidiane Dièye moom moo fay benn journaliste ngir mu daal di propager mbiru auto boobee nga xamante ni que dañ ko offrir woon mbokki internet yi li leen indiloon ci seen actualité li gën a fees ci bés bi te di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm